nitel nak war len nuyu bima sante yalla julli ci yonent rasulullah sallallahu alaihi wasallam di len jaayefal ci teway bo xamne amna luñ ci japp de ko rafetlu ndax ci waxtu ngeen ñew taxaw wa li nga xamne dor nañ ko aw ci bi waxtu don paré amna luñ don wadjal muy élection présidentielle bi narona am ci dorou 2019 mu amone itam lo xamné doron nañ ko ci wèr yu mujj yi ci 2018 di ci waxtaan ak suñu mbokk sénégalais di ci waxtaan ak électeurs yi nga xamné ño narona jël sen carte sanil ko président bi ñu tam ñu ci doon oté nak a wa sénégal jot na ngeen fay dal deug ci kaddu bu joggé ci politicien wala homme politique ndax politique dafa wara and ak deug wax deug jittel deug dox deug di oté itam sénégalais ne len bu ngeen di tamu bes bi ñew ngeen wara sanil carte ki ngeen tamu bu len fatte demb ki ngeen di sanil bu len fatte ndax jital na wax jëf am jital na wax waxet ngeen gis ko ci mom aduna gis ko ci mom genn nañ ci ah né nañu Macky Sall a gagné élection bala boba amna itam leneen lo xamné japon nañ né deug néw ci diko wax diko woné ku ne ci yeen deggon na ne Sénégal don na dëkk bu émergent dégg ne croissance xam naa loolu sax boo ko déggee doo xam ni mu tekki waaye croissance baa nga ca 7% croissance bu 7% daal mooy comme boo xam ne bi bokk na ci ñi gën a ñi gën a am maanaa ci biir àdduna bi yëpp ah loolu de gisuñu Sénégal yi bu ko dund muy ci dëkku taax yi muy ci dëkk kaw ga waaye loolu itam doyu leen ca booba ñu waxoon ne lépp dina gën a rafeti ji émergence bi li mosal la rek li ñëw a dàq ah mbir mi teguñu ko ci yoon de ñu teg ci aha kay dina neex ndax pétrole ngi dikk gaz a ngi ñëw ñu ne leen pétrole ak gaz bi dëgg la bu fekkee ne am nañu yaakaar suba Sénégal nar a naat ca lay jógee waaye ñu ngi jëf yëfu politicien de ñu ngi koy akimo ni ñuy akimo li ci des 2016 la ñu jóg bind président de la république ne ko ah am na mbir loo xam ne gis nañ ko de décret boo xam ne dafa ñu wax dëgg rek ñu nga ca régime bi moom foo ak lu dul dëgg rek nga ciy dig leen décret bii day am na pétrole ak gaz bi ëpp solo ci Sénégal jox nañ ko partenaire Aliou Sall Sarak ñu tuddee ko Franck Timis waaye ñu ngi ko joxee ci teggi yoon war yoon kon jógal génne enquête ñu mën a xam li ci ne ñetti at silence total kenn teggu ci dara kenn wax ji dara waxoon nañu ne itam élection yi du doon élection yu tegu ci yoon daal di gaawal parrainage indi parrainage ndax li ñu gënoon ragal mooy deuxième tour indi parrainage boo xam ne
tel nañu wax né li kenn mënu ko parrainage signature électeur la man mi di wax ak yeen sama liguey banquier la won banquier liguey yam ñu ngi dox ci signature kon xamna luy signature waye wara jog contrôler lu upp million signature ngam mu mën la wër na nek parrain bi mom bi signature lolu mënu ta né té amul parrainage bi dañ ko génné soppi constitution bi ndax bëgg tak ay candidat ndax bëgg bañ second tour lolu mo am ñu ngi doon oté itam ci dëkk bi amna lu mu soxla boy outil sax président de la république bëgg doon candidat dëgg warna indi nga nangul lolu doolé président de la république ci suñu régime dafa ëpp lu ko neex def lu ko neex def tudd na sank faux décret lu ko neex def signé na ko mané ko dé jogal gënël enquête defumako ak yenen démocratie bo dég exécutif tok exécutif mom assemblée nationale manam ñi top to loi ak di soppi constitution ni mu len nexé justice taxaw ñom ci sen bop ñu nan dimbalé len ñu ci exécutif ndax ñu mëna doxal yoon té baña top seni ndigal ñokoy wax ñom UMS ñokoy wax lolu fumu am rek démocratie amatu fa té lolu fi am kon amon na solo ñu jog di xamal sénégalais ak électeurs yi Sénégal soxla na ñu soppi constitution bo xamné day wañi doolé président de la république yok doolé assemblée nationale wayé génné itam raw gaddu mom musiba la ndax gis nañ ko ci 2017 benno bokk yakar amul majorité ci yoon amul 50% warul taxaw ci genn wala assemblée nationale wayé mënga ci 75% lu ko neex mu dogal mu don tiss ci sénégalais yépp amon na itam lo xamné waxon nañ ko fi ni ñuy doxalé économie ni ñuy doxalé kom téguwul ci yoon mënul inni natangé bi sénégal soxla lutax sénégal dafa soxla ñu fay dal néñ té lolu amul yeufu politiciens dugg na ci yeufu fenu politiciens dugg na ci yeufu politiciens dugg na ci ndax mbey bu amul engrais bu amul jiw bu bax do dem té nak bo laalé engrais bo laalé jiw ba def nañ ko mu yeufu politiciens toll nañu fo xamné jiw semence certifié amatul wala bok danaka touti ñu génné liñu tuddé semence sélectionnée manam nga jël sa gerté bo béyé ba nopi am wallu bo xamné dang koy jaay état mu am luma la ci tégal du douf lol ci sa poste bës ñew ñu wara bébé kat bi soxla jiw ñu né jaay ko ko té lolou kat dañu né dafa di semence bu baax waye du semence bu baax dé sélectionnée du dara ñu jël ko joxat la subvention ndax bay kat bi mën ko jënd ci ay ñeeg yu neew waye mu daldi yaq tolam lolu mo indi gerte amul waye san nañu wax ne biñu gisé lolu amna leneen luñ fi bëggona dekkil muy semence certifié ndax amon na fi mën na fi am semence Sénégal mom ngay fekki Brésil mom ngay fekki ay yeneeni dëkk ay Nigeria ndax liguey bu rafet bi sénégalais liguey ci lolu nga bayyi lolu indi yeufu tapalé politiciens gerté danaka amatu usine yaangi bëgg tej tubaab yi ilive ay usine nañu ñi tej 1 million 400000 tonnes ngay dégg son accord nan waaw daw 80000 tonnes lañ ci jël am nañu yaakaar ne ren dinañ am lu ëpp lool ana 1 million 400000 tonnes naxaté ci semence naxaté ci engrais mu dess nak naxaté ci all bi natna
Saïdal Mbaye, grand projet yi ñuy dégg dañ ko wara bayyi jital li don grand travaux ma wax leen ci dara rek yemalé ko fi volontaire autoray ba ñu néwon né avril xawma mars dina rouler rouler fan digënté fi ak jam ñaan mu jeex liñ ci duggal ci xaaliss mënon na indi rayu sénégal yépp téggu ci yoon di daw ana dëkk bo xamné xamal nañ ko développement mu amone chemin de fer amatul dara nga jital lolu té nak chemin de fer buñ ko tamu won ci grand travaux ak ñu narona bari sénégalais yi ci liggéey ñu leen di fay ak ñu mécanicien yi ingénieur yi ak ñeneen ak ñeneen waye bo jëlé TR da ngay jox yépp tek ci loxo tubab lepp ba bëgga dé nak lepp ba bëgga dé jël lepp tek ko ci loxo entreprise internationale sa entreprise sa askan mom tok di xolé TR bo xamné démagul lima ci gis dé moy peinture nañ ko dé beige marron artisanat bi nga min bi nga xam nek ci ay jouné at mom ngay jël dimbalé len organiser len former len jëlé len ci oudé yobou len ci industrie de chaussures jëlé len ci teug ci mbar yobou len ci PME de bijouterie ak orfèvrerie jëlé len ci atelier menuiserie yobou len ci industrie de mobilier etc etc lolu lañu gëm lolu lañu doon wax né mo mëna indil comme le Sénégal 2019 nak dal di ñëw liñ ci waxon yépp gis nañ ko élection yi tégg ci yoon ku nekk tégg ni ci bëtt yi dal di ci génn gawantu génné dialogue politique dañ li dañu ragal lo xamné mënon na indi ciow bu reuy indi dialogue politique et digital nañu soppi constitution bi ba paré li ci gëna am mana nañu ko on peut faire arrêter le bruit li gëna am solo ci man di gëna am solo ci Sénégal moy constitution lolou mom nañ ko gënné ci dialogue politique bu gaaw bayi len nak matchat waye teggugnu sabar rek mbirum pétrole bi ne teuf mo amone itam lo xamne waxon nañ ko te dik na moy ajustement structurel bo nekké ci réew dekk ci di yak teggo dara ci yoon bo xamne meun na indi kom meun na dolel alelu état bëss dina ñëw pep rek ngay séré loolu ñu wax ajustement structurel fu ne nga wara séré ñu ngi ci dé té nak séré bi séras bobu may wax poste sénégalais yi faté wuñu ko ci naka dëgg la am na lo xamné yang koy fayé ku wër dinañ la ko bayil wayé liñ ci jaay dañ koy yok muy essence dañ koy yok muy douane ak lepp lo jënd mu tassaro ci ndëg dañ koy yok muy électricité dañ koy yok di lay déssel dal di néw loloy ajustement structurel ci lolu lañu né 2020 nak di dik lolu kenn du ci génn na lèr sénégalais yépp né ajustement structurel bi dinañ ci nek dinañ ci tok ñaar ba ñetti at xeyna sax lu ko upp ndax dama gissagut man ci li ñuy doxale lo xamne meun na indi kom bi meun na indi ñu bay ajustement structurel moy séras bi ma leen di wax dinañ ko dund
ci walum jang éducation dinañ ko dund ci walum santé ndax nak séras bobu deug la amna walu bo xamné ñu ñoko mom suñu poos waxna ko sank waye amna walu bo xamné état moko mom nénañu 3,6% déficit public dañ koy wañi ba indi ko ci 3% ci naka ci séras ak yok impôt lolou tam bok ci li wañé ko ci ñun ak ci entreprise bo len sonalé ñu daldi tej bo tejé entreprise somas bi gëna yok ñu daldi dakkaté lolou dal la gis né dinañ ko fi dund bu féké né dess nañu ci ni ñuy doxalé japp né politique mo wara ci te lulé doxal politique bo xamné ñi ka nek ñi ci yëngatu seen ñu ñu bop lañuy dox seeni avantage lañuy jital ci lu ne lolu nak indi ti ñom titang bo taxit ñu wara japp ne sorte dictature deug la constitution indi nako waye dinañ ko dund dinañ ko jëf ba ca manifestation xalé yi taw bande du 13 nga organiser sa manifestation lepp teggu ci yoon vendredi 20 nga ne non la koy defé ñu ne du fi am do fiñ ko tek té constitution limu wax lèr na da ngay déclarer jëf waye nak sa responsabilité la ci bu fekké né doxul 2020 nak ñu ci dugg ci yalla nañ ci dugg ci bismillahir rahmanir rahim gëné ci alhamdullilah rabbil alamin di ñaan yalla mu sam Sénégal ñun ñi ci suñu politique ci ñu jappé wara doxal politique duñu nangu politique dess ñenti at yi ñew ku ne di dox politique suba ma ngi dem dialogue national gannaaw suba ma ngi dem dialogue national élection bu amé amna rombana ñu sét touti waxtan ci ñi nga xamné li gis nañu né téggul ci yoon jéma défar waye nañu nekk ci lénen loola nak ñun dañu japp né moy attitude citoyenne loolu ñu nari jittal attitude citoyenne ci buñu gissé lo xamné du ñëriñu askanu Sénégal dinañ ko wax attitude de sentinelle suñu plainte pétrole bi dinañ ko top ba doyen des juges nang ko duggal ci mbir mi ñu top ko ndax lolu rek mo meuna indi ñu xam li ci am deug li ci dess yep yofu tapale la amna itam projet bo xamne ñu ngi ci liggey bu baaxa baax ndax metti na ci ñun ñuy gis suñuy doom yi di dugg ay gal ci dig ci bi geej dem nañu Italie waxtaan ak patronat ba fa ne ak seni entreprise amna yoon bo xamne ñu ngi ci xalaat te nangul nañu ko wara jël entreprise ca fofa bo xamne fi sénégalais ñu nga fa liggéey indi leen fi ci Sénégal ñu ñëwaalé ak jëfay liggéey am itam ño xamne dinañ fi am liggéey ndax nak ku dugg gal nan basaba barzak na ag Europe ba ma def ci ndox ma xana bok buñ la joxé liggéey nga tok mëna dundal kër mëna dimbalé sa mbokk bu boba di nga tamu war fi tok attitude citoyenne bi itam ñi ngi ci duñ ko bayyi moy formation des femmes dinañ ca dess ñi ngi oté ci suñu parti fep fo xamné activité citoyenne amna fa nang ca bok jéma amal jëriñ sa wa koñ sa wa gox sa wa dëkk 2020 ak 2020 mi ngi door ak CFA bu bees danaka fofu lay danale CFA bu bees ndax gënë guñu ci CFA bu bees ndax mi ngi jëm ci éco waye li am dafa am solo lol ndax ñeen fukki at ak juroom ben dara soppé wu ci doon té xalé yi xex nañ ko li ci ëpp ci xalé yi la joggé
ñoo tok né légui dañu soxla dité da ngeen sét ci aduna bi xew xew yi fi am lu bari ñu wéku ci dama bëgg ñu nangu né wax sanna am jom am fayda. C'est une victoire de la dignité, une victoire de la jeunesse, une victoire de dignité. Waye amna lu dess ndax France mom genn na ci CFA ci genn na ci tak 46 ans ñen fukki ak juroom ben man nak mi ci gis yakar yakar ci naka ah suñu xalé yi bëss dina ñëw dignité bi nga xamné ñi ci oté ñing koy laajté dinañ ko sañal laaj dirigeant politique yi ñuy fal ba ñu leen di jité wa salam jërëjëf.